waaw nee naa la saa yu ma xëyee damay gën di kontaan ci yéen li ko waral nag yéen a ma ko gën a xam mooy bàyyi xel bi ngeen di bàyyi xel li nga xam ne mooy Somo TV rawatina émission bi nga xam ne mooy def buzz ci weeru koor bi muy xéwalu koor xéwalu koor mooy Baye Fall li nga xam ne ñu ngi joxe xéwalu koor ci weeru koor bi moo xam tàndarma la moo xam café la moo xam bisaab la ak lu mu mënti doon rek xéwalu koor la donc muy initiative boo xam ne yaakaar naa ni ñëpp ko rafetlu Sénégal monde entier ñëpp rafetlu nañ ko Baye Fall yi nag gën cee xër gën cee fës tey nag ñu doxantu woon fii ci Sam Sam 2 fekk fi ay baay daaru yoo xam ne nii macha allah ñu taxaw ak ki nga xam ne nii mag la ci ñoom di kilifa ci ñoom dañ koy bàyyi rek mu présenté wu nuyoo wax ñu moom tamit initiative bi nga xam ne nii ñi nga xam ne nii ay rakam lañ jël nañ ko di ko def ñuy ay baay daaru di ay Baye Fall pire te ay noble tamit maanaam moom lan la ci gis ak lan la ci xalaat ak lan la leen dolli kilifa gi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay. waaw ginnaaw biñ la laajee tur beeg sant bi di rafetlu ci accueil bi ngeen ñu accueil yi ñun waa Somo TV donc dañ lay laaj maanaam activité bi nga xam ne nii ñi nga xam ne say rakk lañ ñu ngi koy def maanaam yow lan nga ko gisee. man maa ngi tudd Pape Ba dëkk commune Diamaguène Sicap Mbao vraiment ñii samay rakk lañ mais acte bi ñu def nii rafetlu naa ko parce que man murid laa taalibe Serigne Touba laa lii ñu def nii su ma amoon mooy dama koy def kon nag ñoom bi ñu ci jiitoo di ñu ko defal suñuy rakk lañ vraiment kontaan nañ ci di leen ñaanal tamit yàlla na gën a yàgg te ñi leen ci dul jàppale tamit nañ ñëw jàppale leen ci te xam ne lii lu rafet la mënoon nañoo nekk ci leneen mais nekkuñu ci leneen kon nag lii ñu nekk ni daal vraiment lu rafet la ñu ngi leen ci sant di leen ñaanal yàlla na yàlla yokk taxawaay bi. mu mel ni que biñ ko commencé def ak léegi nee nañ toll na ci juróomi at yaa ngi gis ne ñu ngi avancé wala ñu ngi nekk fi ñu nekkoon ba léegi. waaw mi ngi avancé parce que kii ko def nii 5 ans yi ci ginnaaw mi ngi avancé te mois bi passé nii sama atelier la ko defoon boobu mi ngi sama atelier di jàng métier mais mu gis ne affaire bu rafet la bi ma ko beree tamit mu ne ma Pape ma ne mu ne ma man damay continuer def affaire bi parce que yoonu Serigne Touba am na tànki kanam mais amul tànki ginnaaw ci la koy doxal di ko doxal ba nii tey mooy 5e édition mais nag tey la gën a raw parce que da ngeen ci am indi tamit beneen taxawaay bu bees parce que da ngeen fee romb rek gis affaire bi ne mais pourquoi pas li ñuy defal yeneen gox yëpp ñu boole ci ñii ngeen ñëw tamit wane ci seen bopp vraiment li ngeen def nii day feeñal liggéey bi te dina yaatu daal te dinañuy ñaan tamit mu gën a yaatu ngeen dem ci yeneen ruq yëpp te affaire bi gën a kawe lépp lu ngeen séntu daal yàlla na gën a kawe seen jor mu mel ni ki koñ bi yaatu na ay autorité ñu ngi fi ñuy def te yàlla tax ñu ngi fi est-ce que ñoom seeti ngeen leen wala bon da ngeen xaar ñoom ñu ñëw def ci te yàlla tax lan ngay wax autorité yi ci koñ bi daal ñu ñëw jàpp ci café gi am déet. waaw autorité yi moom ñu ngi leen ci tàllal loxo mbirum Serigne Touba la mbirum weeru koor la tàllaluñ ci ñëpp loxo nag lañ ci tàllal loxo képp ku ci ñëw ñu ngi la ciy tàllal loxo ku ci ñëwagul tamit beneen yoon boo gisee woote bi nga jóg te xam ne mbirum ñëpp la. tey jii boo leen doon conseil boo leen doon digal maanaam lan nga leen di dollil. waaw li ma leen di conseil rek mooy ñu gën a dëggu parce que café gi ñi koy laaj bari na mais ñi ci dëggu bariwul mais man li ma gis ci ñoom gis naa ne ñu dëggu lañ ñu set lañ ñu neex a jàppale lañ kon nag nañ gën a dëggu te li ñuy won nit ñi tamit mu nekk ci ñoom parce que dem laaj 12000 francs dem ci def ci 1000 francs loolu rafetul te gis nañ ko ci yeneen café di def yeneen comportement di am ne ni ñuy mel te loolu moom sàkkuwuñ ko buñ sañoon ñoom ñiñ gisee ci ñoom dañ leen di ñaaxaade mais li ñu wone ñoom dëggu nañ set nañ ñu bëgg seen bopp lañ mais nañ ko gën a dolli ba jox ñeneen exemple ñoo xam ne nekkuñu ci woon nañ gën a dëggu daal la ñuy leen di ñaax. waaw donc tey jii ce mot de la fin ak waa Somo TV ak groupe bi yëpp lan lay doon. waaw groupe bi mooy di leen sant li ko dàmbalee ci ki ci gën a ndaw ba ci ki ci jëwriñ bi di leen sant ndax lii lu rafet la def lu rafet woo ñu ci ñu assisté ko lu rafet la ñu ngi leen di ñaanal yàlla yeneen at yi di ñëw yàlla na gën a neex yàlla na gën a yokk loolu rek lañ leen di ñaanal. waaw jërë ngeen jëf mu nekk seen émission xéwalu koor ba léegi ak seen mbokk seen xarit Seydina Fall ci caméra bi ba léegi yéen a ngi am Momo réalisation bi ki ci jàpp ba mu jaar yoon muy Cheikh Somo Bintou Sarr nekk régie script Beni ñu ngi am contentement bu baax ci di leen présenter émission xéwalu koor fii ci Somo TV 2017 ci seen loof ci kanam tuuti ñu jàllaat ci leneen.